salaamaaleykum mbokk yi ñuy bàyyi xel fii si Jokko 221 sant ak ngërëm ñel na leen bu dee gan nga si chaîne bi invité naa la à ce que nga abonné te nga bës cloche bi ngir nga mën a jot les notifications en temps réel xam ngeen ni le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko tey da doon amal DPG wam fële sa assemblée nationale discours bi nag mu daal di koy def si kàllaamay nasaraan ñu fas yéene ko toj si kàllaamay kocc moom mi la di premier ministre Ousmane Sonko nee na bépp base militaire étrangère boo xam ne yaa ngi Sénégal rawatina la France dinañu fexe ay fan nga jóge fii moom mi lay wax na si wàllu passeport yi xam ngeen ni passeport yi 5 ans la nekk premier ministre nee na dinañu fexe yóbbu ko 10 ans nee na tamit dinañu fexe appliquer la réciprocité maanaam réew moo xam ni bala nga fay dem am visa ñoom it bala ñuy dugg Sénégal dinañu am visa dinañu taxaw si l'abrogation de la loi d'amnistie xam ngeen jëye yi fi amoon premier ministre nee na loi d'amnistie boobu dinañu fexe daaneel ko ngir mën a jublu si liggéey bi xam ngeen ni suba sax incha allah dinañu taxawal au cours de justice ba tey wax na ci audition de plan national de lutte contre les inondations xam ngeen ni en 2012 Macky Sall dafa taxawaloon le plan décennal de lutte contre les inondations mu jël lu toll ci 700 milliards def ko ci inondation bi mais ba tey loolu jurul résultat moom mi la di premier ministre nee na 700 milliards yooyu dinañu fexe xam fan la duggoon ba tax tey jurul ay résultats. ba tey le premier ministre Ousmane Sonko wax na ci réduction des déficits d'enseignants xam ngeen ni réew mu développé bu ne day soxla ay jàngalekat yu baax waaye day soxla jàngalekat yi nekk ci condition bu baax ba tey day soxla programme bu baax gis ngeen le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël benn ci bindu mag ñi muy Kunkaati Man te ki ko bindoon di Serigne Touba mu daal di koy dugal ci njàngale mi ngir xale yi mën ko jàng te Kunkaati Man boobu ñu ko jàng xam na ni sëñ bi ma ngi ci wax nit koo xam ni da ngay wut xam-xam nan nga war a comporter woo. voilà ba tey le premier ministre Ousmane Sonko yëkkatiwaat beneen point muy justice dans le domaine hydraulique mooy dëkk yi nga xamante ni tey ñoom amuñu accès à l'eau potable bare na ci dëkk yoo xam ne boo demee ci àll bi mënuñu naan ndox mi nga xamante ni moom mooy ndox mu set tey da ngay dem fu ci mel ni Waalo nga xam ni ndox bi nga xamante ni moom mooy ndox mu gën a baax muy ndoxu Lac de Guiers bi ma ngi jóge fële sa kër Momar Sarr te boo génnee kër Momar Sarr ci àll yooyu am na dëkk yoo xam ni mënuñu am ndox mu baax wala tey ndox bala ñu koy am dinañu daw ay kilomètres pour naan ndox mu baax premier ministre Ousmane Sonko nee na loolu dinañ ci jóg moom le premier ministre Ousmane Sonko ba tey wax na ci refocus des intérêts du Sénégal dans le domaine de la Falémé boo demee ci côté Falémé bi gis nañu Sénégal la mu fa war a am intérêt Sénégal maanaam Sénégal gisu fa boppam tey Sénégal ressources minières yi nga xamante ni am na ko foofu dafa gis ni dañ ko fa noot maanaam intérêt yi mu si war a am 100% Sénégal amu ko fa moom mi la di premier ministre Ousmane Sonko nee na dinañ si taxaw def si kimtalaay kàttan ba Sénégal lépp lu mu war a am foofu rek dina ko fa am. tey beneen mbir moom premier ministre Ousmane Sonko dinañ wax si support de la campagne agricole 2024 maanaam bépp mbir moo xam ni jugee na si trésor muy wàllu xaalis ñu war ko jëmal si agricole bi dinañu ko xayma saytu ko ban lu nekk war a dem fa mu war a dem gis ngeen li nga xamante ni moom mooy engrais bi nga xamante ni moom la nguurum Sénégal joxe ren mu wuteek engrais bi nga xamante ni daan nañ ko joxe moom mi la di premier ministre Ousmane Sonko nee nañ dinañu fexe def yeneen pas fexe joxe ay machine joxe ay traitement lii leen leen mënoon faram-fàcceel si kàllaamay kocc en attendant fi wëkk suba incha allah ak yeneen mbir yi nga xam ne am na gis ngeen ñi nga xamante ni ñoom ñooy député yi convoqué nañ leen suba fële sa assemblée nationale dinañ ñëwaat ak yéen boo abonné gul rek abonné ci chaîne bi